koor gi ñëw na kooru mañam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ mañam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw waaw ay jëleen ku ñam ma ñam leen ko ku ñam ma ñam lii neex na ku ñam ma ñam Sayer dama bëgg waxtaan la ci àdduna ndax xam nga gis nga boo xoolee par exemple yow ak sa waay c'est Jawar je pense ni ngeen dundee àdduna amul solo gis nga même dans le livre les écrivains ñoom ils n'ont que leur pensée seeni xalaat la ñu am investir ko bind ko dans des livres tasaare ko ci àdduna bi nit ñi di ciy jëriñ c'est important c'est important tey par exemple xoolal ku nekk nag ak sa choix borom xaalis bi ki nga xamante ne am na alalam amu ci lu dul lu mu jël mu partagé ko ndax imaginez nit loo riche benn kër ci ngay dugg benn néeg ci ngay tëdd benn lal ci ngay tëdd te ci côté bi ngay tëdd n'est-ce pas donc li nga yor loo war a partagé la dem na ci sax ba même un footballeur oui li tax mu nekk milliardaire dëgg am na ku jël xalaatam jàng ko mën ko tette ko ci ba tey mu réussir si war see lekk des milliards c'est du pensée donc moo tax même yàlla salaamaaleykum Mañam. ça va si c'est pardon ça va Tons. Tu habites les parages? Oui. Ah d'accord, ça se voit, ça se voit. Oui, j'habite bon, c'était tout juste. À côté, juste. Ah d'accord. C'était tout juste, j'étais en train de faire un casting là. Ton numéro, ton portable. Fais-moi signe, hein? D'accord. Tu me diras que c'est la taille fine. D'accord, ok. Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci. Ça ne le prends pas mal, hein? Mais attends, Ndiaye. buy ma Ndiaye dama lay laaj. Attends. yow kii da nga ko xam naa ko mais yow dama yow xanaa sa kasin du jeex. Non, c'est que liste la quoi. Après damay segg, je vais prendre boole ko ci casting bi. mais est-ce que yow leer na la ba xam kii defuma ko man sama kasin man. ngay ñëw yow da nga bëgg daal lu romb rek nga casting ko. yow man xam naa sa casting. sa casting mooy waañ bi tey lañ leen préparé bu xonq la bu weex la ceeb lan la ak sa heure yow li mooy sa casting sa heure. ah mooy sama kasin nga foog nag ok. est-ce que heure bi jotul. heure bi laaj ma donne-moi de 200. pour le quoi faire. donne-moi de 200 attends. alors nga doy 200. je dis donne-moi de 200. pourquoi. parler pourquoi. non y a pas de problème. Hein? Voilà 2 pièces de 100 francs. ok. koor gi ñëw na kooru mañam ñëw na. mais 9 secondes mais 8 2 virgule 51 32 top. mañam nee na day ñam ay ñamal koor gi 2 heures lay bañ ñamal. koor gi ñëw na kooru mañam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ mañam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw waaw ay jëleen ku ñam ma ñam leen ko ku ñam ma ñam lii neex na